xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ku ne xam ne na nag njiital Pastef Ousmane Sonko sëqat su metti la démarré li nga xam ne nag moom moo di campagne yi waaye itam jëm ci li nga xam ne nag moom moo di 17 novembre loolee waral nag mu daan am lu mu daa seex ci li nga xam ne nag moom moo di gémmiñam loolee waral nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di bañ ñi démb ya di xam ne na nag ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko la muy seex moo di la ko waral nag du leen dudul saa bu waxee li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi daal di koy topp loolee rek ni ki démb ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko daal dina koy leeral foofee nga xam ne nag moom moo di ca Saint-Louis mu mel na nag ginnaaw loolu le ñi nga xam ne ñoo faree ci opposition bi am nañu li nga xam ne nag moom moo di gàcce ndax kookee nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko la mu daan seex du leen lu dul li nga xam ne moom moo di Passy Valda kon nag la ko waral du leen lu dul soj boobee nga xam ne nag tàmbalee na ko li nga xam ne nag moom moo di élection yi wala sax campagne yi nee na nag ñi nga xam ne ñoo faree ci opposition bi amuñu li nga xam ne nag moom moo di programme moo tax ñuy wax ci débat yoo xam ne nag yu terre à terre la waaye itam yoo xam ne amul njariñ amul benn sens ci li nga xam ne moom moo di Sénégalais yi moo tax parfois dafay baax mu leen di sànni li nga xam ne nag moom moo di ay picc loolee nekkul loo xam ne luy mën a ñàkk la kon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ci opposition bi wala sax ñi nga xam ne ñoo daal di wax loolu wala sax ba ñu déggee wax ji ñu dëggal ko Ousmane Sonko nag la waral muy seex loolee du leen lu dul soj mi nga xam ne moo ko songu ci jamono bi nga xam ne mi ngi waajat li nga xam ne moom moo di élection législative yi waaye itam bëgg am li nga xam ne moom moo di majorité foofii ci pencum ndawi réew ma ñenn ñi sax naan 150 députés ñenn ñi naan 155 députés waaye itam ñenn ñi naan 160 députés kii di Pastef war nañu ko mën a am foofii ci pencum ndawi réew ma ndax mbooloo ma nga xam ne nag teeru nañu ko foofee ca Saint-Louis.